wala jàppale ci sa promotion war la promouvoir da nga leen di woo pour ñu defal la benn petite vidéo pour nga lancer sa album ñu la koy bañal wala ñuy taw ci sa ginnaaw wala nga wala duñ la jël te loolu rafetul koo xamante ni projet ba projet la lay doyee li tax ma koy wax ñi ma koy waxal bu ñu taxawoon dama leen koy wax mais comme que nekkuñu fii te boo leen wooyee du ñu jël da koy wax ci pinc bi ba ñu dégg ko du ma tudd seen tur nag ndax boo tuddee seen tur day mel da nga leen di jaxase te ñu doxewuñu noonu animateurs yi Sénégal jàppale ñu artistes yi ñenn ci animateurs yi ndax am na ay animateurs yoo xamante ne ay professionnels lañu damay jël exemple ci DJ Boubs képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon egg ci niveau bu mu nekk képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon am li mu am ci animation mais il est disponible avec tous les artistes boo ko wooyee mu wuyu la lépp loo soxla ci moom mu defaral la ko mais da ngay gis animateur boo xamante ni doo def dara ba mu jàpp ci te boo demee benn morceau bi ni bëm ñu jël ko di ko teg di ci neexal seen loxo di ci sarme seen jom nga foog ñu dañ koy def ndax artiste dafa ñu ko ndax artiste dañ koy def parce que c'est à la demande générale nit ñi ñoo ko bëgg di ko déglu mais bu dul woon loolu duñ ko teg duñ leen sax lijjanti kon ñoom am nañ part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag am na ci nag ñu baax lool ku ci mel ni DJ Yves lu ko ci waay woo mu wuyu la lu ku waay xew la mu jàppale la munoo xam fii la bokk ak fële la bokk mais am na animateur yoo xamante ni benn artiste la ñuy gis am sa complexe foo woote ñoo fay njëkk loo wax ñu wax ko di xeebaate dañuy xeeb am ñu ñuy favoriser am ñu ñuy xeeb mais ñun man Tarba Mbaye ku ma xeeb man xeebuma sama bopp ndax fi ma juddoo fi ma yaroo fi ma màggee defuma fi dara waxuma fi dara lu ñaaw lu ñu may xeebee ku ma xeebuma sama bopp ku ma respecté wul man respecté naa sama bopp am nañ suñu jom am suñu fulla am suñu fayda nangoo liggéey kenn du ñu ni maa la may kenn du ñu ni maa la abal kenn du ñu ni mus na nga ñëw ñaan lépp lu ñu am mu néew ak ñu bëri ñu koy dund ak suñu dignité ak suñu personnalité kon animateurs yi ñenn ci animateurs yi ñoo jàppalewul artistes yi animateur télé yi xam nga tey booy cax day mel ni da ngay gaaruwaale xam nga tey su ma tuddee ay tur day mel ni dama leen di jaxase ak ay nit te ñun doxewuñu noonu man juguma pour jaxase kenn parce que ñun ay gentleman lañu ñun ay góor yàlla lañu ñun lu ñu gëm dañ koy wax lu ñu gëm duñ ko wax mais dafa am ay animateurs yoo xamante ni ay complexé lañu xam nga lan mooy complexé nga gis tey dayoo Youssou Dieng ak Tarba Mbaye bokkuñu dayoo yamale woo leen ñoom ñaar te ñoom ñaar ñuy nit bokk lenn lu ñuy def loolu mooy complexé ñoom ay complexé lañu dafa am ay animateurs yoo xam ne ay complexé lañu gëmuñu seen bopp. waaw xam nga tey koy woo du la jël mooy koo am pele kuy sa pele ñaaw ñu duñu pele ñaaw kenn woowuñu kenn ba àbb la woowuñu kenn ba ñaan la buñ la woowee xam nañ la wax sëñ bi damaa def lu bees damaa gis morceau bu bees ndax duñu dem ci jour bi di ko jox wala ñuy dem ci tëggkat beeg kii dañuy ñëw yow mi nga xamante ni loolu mooy sa métier da ngay jël musique di ko exposé di ko wan nit ñi ñu wax la ko ku ñu woo loolu lañ lay doyee doyewuñ la leneen mais dañuy am ñu ñuy jëflanteel am ñu dul jëflanteel ñi may wax nag xam naa leen ñi may seetaan ñëpp xam nañ leen ndax ñëpp xam nañ leen ci jikko yooyu am na artistes yoo xam dañuy génn di wax seen tur naan kii dama koy woo du ma jël kii mais ñun nekkuñu ci loolu ndax ñun duñu jaxase ay nit ak ay sénégalais mais dafa am loo xamante ni dafa rafetul. loolu Tarba Dame Sène moo ko fi mosoon def. non ay yooyu yëpp ay détails la yooyu yëpp ay détails la nañ avancé ci loolu benn cri de cœur bu ma amoon la dama koy wax après bu jeexee jeex na nice. am na solo. Tarba. dañuy jël suñu nopp yi dëgtal ko ñi nga xamante ne ñooñu jiitu ci mbir mi wala ñooñu ci ëpp benn expérience bi ku ci mel ni grand Youssou Dieng wa Silla sama mag sama xarit liggéey nañ ci liggéey bu am solo ci côté texte ci côté mélodie ci côté harmonie lépp lu mu xam ci lu rafet lu mun a defar album bi génn na ko jox ma ko ma def ko ci damay toog di am ay rencontre Paris du ma mën a dem suñ ko jëndalee billet rek mu bàyyi lépp lu mu jàpp bàyyi disponibilité bi yëpp dem liggéeyul ñu foofu lépp luñ ko fa soxlaa mu dem defaral ñu ko ba mu rafet ñëwaat moom bokk na ci ñi nga xamante ne jàppale nañ ma ci ni ma woyee
ci ni ma bindee ci ni ma defee lépp. Mention spéciale aussi à The Best Production. The Best li ma koy wax sax chaque fois yéex koo ñam rek laay jooy ndax loxoom neex na barke moom Seera Fall yàgg naa way yàgg naa dugg studio yàgg naa liggéey n'importe quel arrangeur waaye gis naa sama bopp ci moom loolu nag tënk na lépp mu liggéey ci liggéey bu am maanaa beneen bi may wax mooy sama claviste sama chef d'orchestre sama arrangeur muy Souleymane Sam may ñaanal ñëpp tàccul ma ko nga xamante ni album bi arrangement yi composition yu bëri moom moo ko def may ànd ak moom di liggéey ak moom mu may liggéey bu sedd sama xol muy un très grand monsieur ci li muy def di un très grand musicien liggéey ci liggéey bu am solo ci tempsam ci xalaatam ak ci xelam moo koy nuyu de passage ak képp ki nga xamante ni jàpp na ci liggéeyu album bi tegu harmonie daal mooy harmonie jaajëf. musique parce que gis nañ jàppale bi mu jàppale la te gis nañ léegi artistes yi ku ci nekk yaa ngi tënku ci benn label pour mën a promouvoir sa musique. man maa ngi Subatel parce que nekk Subatel weesuwul di enregistrer album dem ñu produire la ay morceaux yoo xamante ni c'est gratuit da koy xam nga tey Makhtar bokk naa ci artistes yu ko gën a sonal ci Sénégal bokk naa ci artistes yu ko gën a yàpp ci Sénégal mën naa ne li ma ko sañ a wax ak li ma ko sañ a def amul benn artiste buy téye micro bu ko koy def lu ma neex laa koy wax lu ma neex laa koy def li Olof Njaay naan sarax gumba mbaa mu tibb ak dooleem tey Makhtar lu mu yor man maa ko moom am naa sañ-sañu mu toog ma jël sama loxo dugal ko ci poosam lu fa nekk ma rocc ko dem am naa sañ-sañu toog bëgg a def dara dem ci studio bi woo Khalifa ñu takkal ma casque yi ma woy ba sama xol sedd ma taal sama moto ñibbi loolu nag nekk ci biir yëf loolu weesuwul loolu non officiel li ma laa wax ni dafa romb officiellement parce que tey amaana Makhtar gënalewu ma ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir labelam di liggéey ak moom bu dee deal daf ma koy jox bu dee contrat daf ma koy jox bu dee boole ak ay nit yoo xamante ni dañoo am njariñ ci man ci am njariñ ci sama liggéey daf ma koy defaral Assane Lo mi seede la ci bërki dem rek la ma boole ak ay partenaire ma ànd ak Assane Lo te ba ñu demee dañoo am lu kawe sunu njott ci ñooñu am fa ay xéwal yu bari kon loolu ne bokk ci biir nit du weesuwul loolu man Subatel sama Subatel la Makhtar sama Makhtar la yàlla moo ma booleeg moom boobu ay label de production musique yëpp amoon mu gëm ma bëgg ma lu naturel te yàlla rek tax kon bokk Tarba Mbaye ak Subatel loolu moom li may wax rek boole naan la ak boole tuur wala boole tuur man maa ngi ci biir Subatel à 200%. waaw déggu ma. waaw su ma demee si ginnaaw moom laay nekk. waaw mais sàmm day nekk si ginnaaw nag yi rek jiital nag yi ñuy dox moom muy sàmm leen di sàmm loolu amul problème. oui pourquoi la salle de Folies Bergère et xam nga tey ñun métier bi dugguñu ci pour seetaan duñu ay téléspectateurs ci musique dañoo bëgg ñëw nekk ay spectateurs di def bi ñu bëgg a def moo tax Sénégal amatuñ luñ fiy prouver bu fekkee grande salle yi fi am yëpp produire nañ fa marqué nañ fa sunu empreinte c'est pour cela qu'on a choisi de partir en France pour teg fa loo xamante ni sur le nouveau sur le côté international dinañ am loo xamante ni marqué nañ ko fa moo tax ñu choisir def benn salle bu tudd Folies Bergère le 19 avril ca Paris parce que Paris dafa nekk centre boo xamante ni diaspora sénégalais yi nekk ci diaspora bi yëpp et africaine Paris mooy seen capitale. Récemment demoon nañu benn tournée italienne li tax bëgguñu woon laal Paris
événement bi ñu fa doon waajal moo tax jéemu ñëw sax laal Paris bëgg Sénégalais tamit gën koo waajal moo tax ñu def benn tournée italienne di ko tenir Paris le 19 avril ndax Paris dañ fa bëri ay xarit bëri fa ay fans bëri fa ay mbokk ak ay am di jàmm saa ñu fa demee def ay soirée imprévue duñ ko préparé sax mais soirée day dem ba day kawe sunu njootu day jéggi dayoo moo tax nag ñu am fa benn saalu 2000 places boo xamante ni mi ngi tudd Folie Berger ñu war fa produire le 19 avril incha allah di ci invité sénégalais yëpp Tarba Mbaye en live biir Paris spécial soirée harmonie le 19 avril incha allah